santu nañ ca jotaay ba chef de village daa wax ne nga sàkk ñaan ñu ñaanal la itam loolu mooy doon ngànnaayul jullit ab jullit dafa war di ñaan tey ñaandu bokk na ci lii tax a jëm ca kanam muy am jàmm te kuy ñaan jàmm di def jàmm di wax jàmm it faaw nga am jàmm dafa am ñaari baat yu chef de village tënk ci waxam ma jàpp ko di ci jëkk nee na doo jàllale lu fa ñëw da nga ciy dox jàmm bu jaree yëkkati def alal nga génne ci sa kaas jëf ja muy tomb boo xamante ne mënees na cee meññal lu bari ndax kuy defaree ku ne suñu borom di la defar suñu borom dafa bëgg ak jekk ba tax mu defar jekk doomu aadama biñ koy wooyee yaa insaan dafa matut la mu manqué le nag ku koy mottali yaa ngi ci defar suñu borom di defar loolu taw feex da gawe waaye nag sa biir wax da nga cee tënk benn baati ma jàpp danga ne loo yàkkam bi da nga jàng ba kaan xaqan kooku moom boo ko saxoo moom dong waxuma la mboy waaye réew mi lépp mën nañu am jàmm ba kaan xaqan boo ko jàngee jàmm rek lay am ba jant bi sox jàmm may am ci sama wax mu am it yeneen mbir yoo xamante ne da cay aju ba kaan xaqan li fekk jàmbaa koy jàng du dugg sa mukk ba kaan xaqan itte jóog am ju kawe lu mu rëy nga jàng ko na nga ko war a jàng itte jooju day daal di jënd ko ba kaan xaqan mën nañ cee wax lu bari loo xam ne man dama koo natt ba kaan xaqan ngànnaay la loo xamante ni li fekk nit a nga koy jàng di am jàmm soo bëggee nag taxeeg ñaari kër yi nga xam ne lépp day jàpp ni dina nu bàyyi xadim moo ci gën a gaaw gis nga ñaar yooyu doy nañ sëkk ci am murit ba kaan xaqan dina nu bàyyi xadim doy nañ sëkk ci am murit doy nañ sëkk ci ab murit wala fi muy jàngaat leneen bi gën a gaaw nag mbirum suñu boroom ak sallallahu alayhi wa sallam ak sëriñ bi mooy gis bu mu ay mu xadimaat waaw moom ñu yóbbu nit moo ci gën a gaaw ci yóbbu waaye bàyyil waxtaan wi bañ a kon xaw ma ko def su préfet jataay bi dañu lay yërëm ci toogaay bi ak bokki taalibe yi nga xam ne dañoo am ay liggéey ci kër ya waaye kon dinañ ci gën a yaatal ñoo ngi sant yàlla bu baax di sant Sëriñ Tuubaa nag ngi nu booleeg yow ndax tey mënoon ngaa doon ci beneen xeet te kon faaw ñu ànd jaamu yàlla bi wala boog ñu tegal la ab siis ndax sëb liggéey moo la koy sant ndax yéen ñi nga xam ne di ngeen ñoo yëlif ci wet dañ leen seen kilifa yi dañ leen di digal fu fi gis am ci bisu islam ngeen teew ko su ko defee buñ mënee bokk jaamu yàlla ga nag taw feex la ci ñoo mbooloo moom kon taw feex ji nga xamante ne am nañ ko ci mooy ànd gi ñu mën a ànd jaamu yàlla ba ñu ko doon taalibe Sëriñ Tuubaa kon taw feex la ju kawe sant nañ la bu baax di sant itam njaay mi nga àndal waxtu wu ne dama koy yëkkati di koy liggéeyloo ci sama liggéeyu bopp naa la ko seeral wax nga dëgg naa am yàgg na fee indi ay sucre am nay jamono sax ñu koy teewloo fële ci beneen dëkk saan waaye nag ba mu ñëwee gisuma ko laa laaj sous-préfet ba ne ko ana Njaay ana Njaay daa teew te ji liggéey ma ne ko nay ñëw fii kon moom ñàkkuma fula ci yenn yi comme fula la wax dama ko fekk moo ko suñ maamul suñu waajur ñu koy ànd kon moom it ànd googee ñu ko doon ànd moom laa bëgg ñu koy rafetal
waaw kon ñoo ngi koy sant bu baax nag ñu ngi koy sant bu baax ah gis nañ ci moom ak nit a nag ndax waxtu bu ñu ko wooyee dana ñëw benn yoon rek laa ko mos a woo mu naan ma kooku kan la ma ne ko waaye yow xanaa da nga may fontoo da nga maa xamut mun ma yow la kan ma ne ko man la Murid Saadix mu ne ah Murid Saadix damaa nekk Ndar ma ne ko loo jàpp na nga ko bàyyi te ñëw ma am lu ma bëgg liggéeylu ñëwee liggéey nañ këyit yi taxaw na ca waaw taxaw na ca ba na ma ko bëgg woon amee naa ko nag ba ma ko yóbboo fan ko war a yóbbu it bañ demee ban ko xoolee dañ waaw lii nekk lañ ci bëggoon de waaw kon sant naa wi ci bu baax chef de village maa ngi lay sant bu baax yaag sa kilifa jaraaf ñu bàyyi du ko yëg sant nañ leen bu baax maam sant nañ bu baax a baax bokk daal bi sant nañ leen imaam rati ñu ngi lay jaajëfal bu baax yaag njaboot gi nga àndal ñu ngi sant yàlla bu baax taxawaay bi rafet na te it mati nag barkàlla jërëjëf rafetoon na jekk na gën a rafet na gën a jekk waaw jërëjëf bokki taalibe yi nga xam ne yéen yëkkati xasaayid it la ma leen daan wax rek maa ngi leen di soññ def leen ko ak laxasaay te bu leen ko tiitaroo da ngeen ko def laxasaay ci seen digg te bañ koo tiitaroo nit buy jaamu yàlla te ànd ak ñaari waajuram na xam ne am na tawfeex ju kawe nit buy jaamu yàlla te ànd ak ñaari waajuram na xam ne am na tawfeex ju kawe lu mu mën a doon nag na ngeen jiital seen ñaari waajur teg ci lu ngeen cee doog a teg képp koo xam ne fexe nga sa ñaari waajur raw la amoo seen ngërëm jaan romb na la amul ci yow soxla mu jàll nga yor aw yet bi dóor ci watit wa loolu amul njariñ say loxoy futt rek mbaa yet wa damm bu ngeen fi bàyyi seen ñaari waajur dem sàkku ji ngërëmul ñaari waajur yeneen bu ñu leen gërëmee it lu tax ngeen am ngërëm loola ngërëm loolu ci àddina dong la yem te waxtu bu ngeen noppee jox ñooñe la ñu soxla ci yéen seen ngërëm dagg ci yéen kon yeewu leen ngeen nelaw yeewu leen sàkku leen seen ngërëm ñaari waajur bale ko di jàng xasaayid loo jàng donte da ngaa naan téere yëpp te say waajur dëddu la it nga dëddu leen njàng mooma say an dong la kon góorgóor leen baax waajur nu mu mel da ngeen koy jàpp nu mu mën a mel rek jàpp leen ko gënati naa neex nag da ngeen mën a ànd ak seen i waajur di jaamu yàlla foofu ngeen gën a amee tawfeex nag ndax xëy na seen i waajur mënuñu woon loola xëy na ñoom ci liggéey lañ nekkoon mu doon ak jaamu yàlla seen diggante ak seen waajur waaye yéen da ngeen a mën a jàng ba noppi mën a liggéey ba noppi amaat as koom nag kon lu des ci yéen la dese waaye desewut ci seen borom desewut ci seen i waajur comme si mën ngeen cee jaamu yàlla rafet ci teral ci seen i rek teral ci seen i waajur teral ci seen i dëkkandoo doole ji muy xel mu rafet mi mën ngeen cee jaamu yàlla xelal ci seen i bokk xelal ci seen i rek tënku ca yërëm seen i soxna kon lu des ci yéen la dese suñu borom wàccoon na ak yéen de xoolaat leen seen bopp bu baax lu ngeen yootu jotu leen ko xool leen seen bopp te xool seenu dox yi lu ngeen làmb daju leen ko xoolaat leen seen bopp te xoolaat settantal seenu toog yéen wala seen jëf suñu borom wàccoon na ak yéen kon góorgóor leen bu baax maa ngi leen di dellu ñaaxaat bu leen xeebante bu leen yabante bu leen bañante bu leen xeebante bu leen yabante bu leen bañante yett yii nag su ngeen ko jiitalee xeebante ak yabante du am seen diggante mooy bu leen werante ci dara bu leen xëccoo am bu leen xëccoo darajay àddina yett yii su ngeen ci saxee wallahi asim dara mën ta tax ngeen jaxasoo ci lu ngeen war a jaxasoo doom ju gane jamono du leen mën a jaxase jigéen ju ngeen jële ci àll ba ngir taar ba seen bët tege ca ngeen andi ko du leen mën a jaxase mën naa taaru xelam du rafet bu jub mën naa taaru xel mi rafet na jub na waaye yëpp daa jëm ci leneen intérêt boppam rek maa ngi tuub baatu tubaab bi ma yor njariñul boppam rek njariñul boppam nag su fekkee ne nit kaa ngi koy séenu ku jëriñ mukk ña muy fekki mbaa ña muy àndal kon góorgóorlu leen bu baax bu leen jigéen boole bu leen doom boole bu leen alal boole xam leen ne daal yéen a bokk li ngeen bokk faaw nag ngeen wuy ji seen borom kon nag fexe leen ba am ngërëmi seen i borom seen i kilifa doog a wuy ji seen borom su ngeen ko defee barab ban jëm du ngeen fa gis leen lu leen naqari
su ngeen saxee ci jaamu yàlla ma xam ne dëgg jaamu yàlla sëxëñ na ci seen yaram yi ngeen bennoo ci lépp kenn mën leen a jaxase ci dara ngeen am seen ngërëm yi yaari waajur barab ban jëm mën naa leen a waatal noonu du ngeen fa gis lu leen naqari kon góorgóor leen bu baax ci bennoo te rafetal ànd gi dem mënta ñàkk kon nag rafetal leen ànd gi fii ñu nekk di wax ëllëg yéen a fii nekk di wax kon nag fexe leen ba li leen di wax ngeen koy topp mooy tax ëllëg ñu ngeen yilif ñu ne su ngeen leen waxee dinañ topp wax ja ku nangu des na la nangul ku gàntu des na la gàntal salaatu wassalaam ala rasulillah su ko defee loolu laa doon dénk sama bokk taalibe yi maa ngi lay jaajëfal nuyoo bi ak jaajëfal yi ak ñaan yi nag ñu ko jottali sa kilifa jërëjëf Ndiaye jërëjëf yàgg ko taxawee rek yow itam tubaarkàlla su chef de village yi yéen itam day leen yërëme rek tey dimbalee rek wàccoo nga ak ñoom de ku dugalu njuuxaan yaa ci dugal sa bopp nga baal ma nag ndax bi nga waxee ba pare ñaana ci war a tegu waaye dafa am lu ma ci bëgg a doole lu tuuti rek Jibril Sène dafa woote Seera nu ànd maak sëñ Maabud ak sëñ Basiru Gueye xéewal yi ñëw dara nekku ci lu dul yàpp ñu taaj benn bool ci suñu diggante noonu ñett sëñ Basiru Gueye ne ko sëñ Maabud mu ne ko yàpp yi de moo ko yàpp ko ñu joxe woon fa dara yem kepp toog ba nit ñi lekk ba ñu fab dab yi sëñ Maju Njaay ne ko kaay wax mu ne ko duma wax mu am tàngoor lool ba nu ñibbi si ba këram man maa yor saret bi ba ma duraatee ci xaj gi mu ne ma siix yaa moom saret bi ma ne ko waaw mu ne man Basiru Gueye di maa ngi di aw ma dara lu ma waay jox ma jox ko sëñ Basiru ba mu fi nekkat lu ma waay jox ma jox ko sëñ Moustapha bu yomal xiyaamee kenn du jàpp sama kaala waaye moom nga leen wax de boo jàppee foofu bu yomal xiyaamee kenn du jàpp sa kaala lu waay def sa bopp nag wax nga leen li nga leen war a wax sa jaan wàcce sëñ Fallu moom ne kaana kun man kaana lillaahi kaana laahu loo sëñ Fallu nee na loolu daa bari te gudd nee na man Fallu kaana kun rek nekkal ci man ma nekk ci yow mu jeex tàkk jërëjëf Murid Sadiq TV yow mii di seetaan looy xaar abonné ci Murid Sadiq TV ndax diine la ñor te diine ko tax a jóg ndeysaan kon nii rek la ñuy abonné laalal fi ñu bind abonné te nga laal ko ndax nga jot suñuy vidéo te bul fàttee zo mooy tax ñu xam ne vidéo bi neex na la kon Murid Sadiq TV information yu leer rek ndeysaan yow mii bëgg information bu leer dawal gaaw abonné ci Murid Sadiq